mo ci gëna ñor ndax juddou fi ci Serigne Touba wëlbati ko di jëf jëf yi nonam lolu mom mayetun ko kenn kenn ko xamni am nga yaangi mom sa bop te japp sa liberté be am sa sañ di manifester ci lu bokku Serigne Touba na nga xamne fi Touba mom jëlé nako waye fenen fu mu xewé itam ci Sénégal da joxe ndigal ñu fajj ko fajj gi na di ci duñu ci do kenn waxuma la di ray kenn waye nak yar lay doon képp ko xamne xam nañ ko ci yow fi ci Touba mom bo betete ben manifeste bo xamne ñak ñu Serigne Touba tax lolu mom dañ toj sa kër genn la ci nga genn Touba lolu rek moy wax bi jaxna lolu rek moy ci bo ci gënon na am solo li ci dess nak moy non rek ñima waxon rek nañu gorgoru bu baax ci sun def sa sax ci def lu baax lu man ci lu baax ci ndigal ak di def ndigal ak bayyi tere lu man ci lu baax ci def li yalla bëgg di dawla yalla téré luñ ci ban ci lu baax luñ man ci jëf suñu kemp kattan muy ji nga xamne moy xéti jëf yu baax yépp luñ ci man nañ ko def ngir santé ko Serigne Touba waaw té nak gurguru nak samal ko liggéeyam bi c'est liggéeyam bi yalla kep xam li nga xamne def nako ci daj nako ci yalla rek ko xam kon lolu man ci sun kemp katan nang ko nan fa sun lepp samale ko liggeyam bi du jafé ndax mom borom ko nekkal nam nekkale won borom mom ni la ko ne borom nekkale fi bu ndé way da dañu def sun wartif waye mom borom ko nekkal té mo borom moy def moy dindi kon lolu xel dal na ci bax waye nak dañu am wartif wo xamné do war buñ ko defé muy sun ñeñ buñ ko deful muy sun tagante go xamné neen rek la ñu andil té neen nga sax moy jamm ci kon nañ gorgolu bu baaxa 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 baax waye nak bokki julit yi bokki talib bokki ñi nga xamné ñoy suñu bokki bop moy bokki julit yi bokki talib yi képp ko xamné xamantane ci yow nga am manifesté di nekk ci lo xamné djublu Serigne Touba lolu amna sañu te buñu amuro sañu dañ ko jiem dañ ko wuti fuñ ko mëna jëlé da fi ci dëkk bi mom ko fi gisaté nga ni manifesté lo xamné jubbu jakk jubbu Serigne Touba la lolu dañ ko fajj waye nak na seen xel dal duñ lay kenn duñ duwo kenn waye comme ma doon ci la fitna ju mëna ta ju boko deug rek duwo fitna ju ci war rek dañ ko def wa dañ toj sa kër dañ la genn wa alaykum salam ya koy ko ngeral def ndigal la ko ñu bokk deg ñu wax sam'an wa ta'atan